juróomi daal di koy yëngal 20 minutes avant muy dem ci soxnaam wala avant muy soxla soxnaam bu ko defee guddeem dina neex dana mën a dana jógal te du am problème te it bu nekkee ci soxna tam dana mën a yàgg lu mu gàtt dana am 20 minutes lu mu gàtt. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. waaw tey moom dama am lu yaatu lu ma bëgg a baaxee nit ñi ndax bu la yàlla joxee nga xam war nga mën a yaatal li nga xam ba kenn ku nekk mën ci jariñu poobar nekk loo xam ne ni seerul ci boutique yi lay jaayee takk juróom lay jar te ñu bëri dañ ko xam rek ci togg te li mu mën ci wàllu wér-gu-yaram mboolem ñi dem ci cin yëpp moo ci mën nekk loo xam ne nii seerul te am solo ba tax na buñ ci dee wax ay njariñ dañ koy tënk rek duñ ci mën a wax sax daanaka njariñam dëgg waaw. kon poobar am na beneen njëriñ bu bokkul ak ñu jël ko def ci togg roofe ko ay ginaar wala jën wala ay soos xeet yooyu nga xamante njóobeen dinañ ko soxla am na beneen njëriñ. waaw dafa am ay njëriñ yu bëree bëri sax yu mu làmboo bokk na ci moom poobar ndax dafa am ñetti façon poobar dafa am poobar boo xam ne poobar bu weex la am poobar bu ñuul am poobar boo xam ne poobar bu rouge la waaye ñun tey poobar bi ñu waxtaanee mooy poobar bu ñuul mooy poivre ñuul poivre noir la ko kii di wax tubaab poivre noir boobu di nekk loo xamante ne ni pour ñi nga xamante ne dañuy lekk bu ñu lekkee naan li ñu lekk balaa moo rees day yàgg wala bu ñu lekkee bu ñu añee du ñu mën a reer bu ñu reeree itam bu ñu añee du ñu mën a reer ndax li ñu lekk du rees bu defee ñooñu dama leen digal ñuy jël poobar di ko def poudre bu ñu ko defee poudre waaye mu bañ a nekk poobar bi ñuy jaay nga xam ne poobar bi nga xam ne dañ koy wal pare di ko jaay boobu ñaaree du am doole. nga def maanaam poobar bu mokk bi ñuy jaay mu bañ a nekk loolu. waaw mu bañ a nekk poobar bu mokk bi ñuy jaay ndax boobu ñu koy jaay dañuy bëgg mu sakkan daan koy walaaleeg leneen ngir mu sakkan ba pare itam bu fekkee ne dañ ko wal ba noppi dafa takk ko ci mbuus yi yàgg bi muy yàgg ci boutique yi wala ci marché yi day dem ba day sàlli day ñàkk ay ferñeentam dooleem day wàññeeku bu baax a baax bu ko defee ko bëgg a jëfandikoo day fexe ba am poobaru doom bi su ko amee mu dëbb ko ba mu mokk ba nga xam ne day nekk pëndëx ko defee mu di ko boole ak moo xam ataaya la koy booleel moo xam café la koy booleel moo xam meew la koy booleel bu ko defee di ko jël suba ak ngoon da ci comp ci poobar bi rek sànni ci li mu ko bëgg a jëfandikoo bu defee bu ko dee def ñaari yoon ci bës bi danay tax lépp lu mu lekk day rees beneen bi itam poobar nekk loo xam ne bu dee góor ñi nga xamante ne dañuy am problème mu jógal nga xam ne waaw nga xam ne ñoom balaa ñoo mën a jóg day jafe dama leen koy digal dañuy fexe ñoom itam di koy am bu ko defee bu leen lu mel noonu arrivé bu ñu amee ñaari takk poobar yu juróom dëbb ko ba mu nekk pëndëx ba nga xam ne du am dara lu dëgër ba mu nooy nepp nga xam ne day nooy comme sunguf meew waaw dañ koy lay bu ko defee daal di ut meew bu tàng nag ndax mboolem yi may kàttan boo ko dee jëfandikoo donc boo ko boole lu tàng lay doxee bu ko defee daal di ut meew bu tàng wala café bu tàng wala ataay bu tàng waaye meew sax moo gën meew boo xam ne nag bu amee même boo si def suukar sax tuuti rek nga xam ne da ciy ràññee ko nii ba nga xam ba mu neex a naan bu ko defee léegi mu daal si def ñaari takku juróomi daal di koy yëngal 20 minutes avant muy dem ci soxnaam wala avant muy soxla soxnaam bu ko defee guddeem dina neex dana jógal te du am problème te it bu nekkee ci soxna tam dana mën a yàgg lu mu gàtt dana am 20 minutes lu mu gàtt dana am 20 minutes loolu poobar mën na ko lool poobar tam baax ci ñi nga xam ne dañu am lu ñuy wax jib waaw tubaab di ko wax vitiligo
jib koo xam ne moo ngi commencé am jib na teel a maanaam jëfandikoo poobar bu teelee jëfandikoo poobar rek jib bi du avancé. moom ni mu koy jëfandikoo boobu. waaw ni mu koy jëfandikoo mooy ndax xam nga poobar am na huile. am na huile. boobaa huile bi lay jël fexe ba di ko boole ak comme yi ma la wax noonu. ay yooyu noonu waa bu ko defee di jël ñetti goutte ci huile bi def ko ci yooyu di ko naan wala même bu amee sunguf itam baax na bu amee sunguf itam baax na bu ko defee itam lu baax la ci kii lu baax la ci jigéen bu fekkee ne jigéen mu ngi koy jël day lutter contre le cancer comme cancer de sein waaw bu ko fekkee ne jigéen a ngi koy utiliser lu bëri da koy prévenir ci cancer lu baax la itam ci ak yuur waaw da koy protéger ba nit ki du am lu ñuy wax du perte ay neuronam ba pare du gaaw a naax ba pare day sàmm daal day sàmm yuuram bu baax. mais poobar bi comme ni nga waxee ni ñu koy préparé. bokkul ak nga def ko si ñam ba mu saf rek nga lekk loolu moom. déedéet bokkul. li maanaam ni ma ko waxee nii lay gënee ndax boo ko boolee ak ñam dooleem du feeñ ba pare ñam yi nga ko booleel day tax effet bi du am effet. du am effet waaw bu ko defee itam moom poobar nekk loo xam ne dafa baax ci ñi nga xam dañu am problème mu maanaam perte connaissance jekku saaga rek perte connaissance. waaw mel lu gëlëm wala am nañu ñu dañoo xam dañuy jekk xëm 5 minutes boo xam ne duñu xamante fu ñu nekk xëy na sax da nga gis ñuy xool nga yaakaar ne ñi ñoo ngi fi fekk nekkuñu fi waaw ñooñu itam bu dee jëfandikoo poobar loolu dootu leen dal parce que yéen lu ci nekk itam du yomb ma di ko expliquer yëpp ci kii ndax temps bi duñu ko may. waaw waaye jàngoro yi mën a faj rek ñu xam ndax man poobar xaw ma ci woon ne mën na faj jàngoro yooyu yëpp. waaw poobar baax na trop jàngoro yëpp da koy faj. te tam baax na ci jigéen. jigéen boo xam ne dafa am frigidité nga xam ne du yëg bànneex. ci wàllu sëy. na fexe di ko am di ko utiliser. na fexe di am di ko utiliser comme ni ma ko waxee. ndax poobar doo utiliser lu bëri. même fi ne ñun ñi nga xam ne dañuy def composition garab mboolem garab yi nga xam ne day dem ci wàllu kàttan. yi ñu composé moo xam bu tubaab bi liggéey la wala bu ñuy liggéey ñun nit ñi def médecine traditionnelle. moom poobar da ciy bokk. waaye nag poobar dafa am doole ba tax na moom boo koy composé. moom boo jëloon tey masalan ci jinjeer bi. ak ci petit cola beeg yeneen yi nga koy composé moom boo jëloon tey ci yee 5 kilos. moom tey liibar bi dana doy. wala sax liibar boobu boo ko jëlee di nga si wàññiwaat tuuti. ndax am doole bu mu am doole ndax boo ko boolee composition. moom dafa gaaw mu dominer composition te moom tam bu dominer du baax. dafa war a équilibré waaw wàllu composition dafa am lu si nekk loo si war a jël. ndax fi ne ñun am nañ composition boo xam ne daan koy boole ak poobar. di ko jox ñi nga xam dañu am néew kàttan. wala ñi nga xam dañoo dem ba magal am âge. am ay 70 ans 75 ans nga xam ne ñooñu pour ñu am maanaam daanaka dañoo xaw a tële ndax seen doole day wàññeeku bu baax. bu ko defee ñooñu itam ñun dana leen di baaxee garab boobu nga xam ne dañ koy def kii lay doon petit cola. jinjeer ak poobar bi dañ ci ànd. ak sungufu mboq. ak yeneen ñaari sunguf yoo xam ne xëy na suñ ko waxoon du yomb nit ñi ut ko. moo tax duñ ko mën a waa duñ ko mën a wax. bu defee képp koo xamante ne ni télé sonal na ko. composition boobu composition baax la ci wàllu góor. bu koy góor jëlee bu dee ñi gaaw a daanu buñ ko dee jël. da koy faj. bu dee ñi am tam dysfonctionnement érectile buñ koy jël tam da koy faj. bu dee góor yi nga xam ne sax seen ndox dafa wàññeeku seen mànn yu dafa wàññeeku. buñ ko jëlee da koy dolli day defar mànn yu am na bëri na ñoo xam ne dañu am lu ñuy wax oligosperme. nga xam ne seen mànn yu du ndox rek lay doon. wala seen mànn dafa dem ba yàqu ba changer couleur. yor couleur bu jaune. am ñoo xam ne dem ba yor couleur bu marron am ñoo xam ne mel ni comme ndox.
buñ ko dee jël da koy defar bu dee ñi nga xam ne itam dañu am lu ñuy wax maanaam awra boo xam ne du dëgër nga xam ne bu ñu amee érection sax du dëgër bëri na góor yu mu dal du ñu xam ne sax dañoo feebar dañuy yaakaar naturellement noonu la fekk du noonu góor bu fekkee ne awraam jóg na war na dëgër ba même bu fekkee day dem ci soxna du ko jàpp du jar mu koy téye pour mu dugg day dugg noonu te du jar mu koy téye bu ko defee itam moom poobar ba tey bokk na ci ay vertem képp koo xam ne ni am nga ay lu mel ni socc yàpp na la ay socc infection daal ay soj ak ay même ba ci ay yax yu metteeg yooyu yëpp waaw moom poobar boo koy jëfandikoo baax na ci yooyu. mais yaa ngi wax sànq ne poobar bu ñuul bi la ñuy digle. waaw poobar bu ñuul bi lañ digle ndax poobar boobu ñun Sénégal sax moom lañ gën a xam kenn ku nekk li nekk sa dëkk rek moo lay faj. kenn ku nekk li gën a bëri sa dëkk moo lay faj. fi ne ni boo gisee ñax yi nekk si buntu kër yi ak yi nekk si jardin yi wala yi nga xamante ne nii dañuy sax si sa fleur yi nekk sa kër ñaare yooyu boo xamoon ne ñu si nekk sax boo ko jëlee doo ko dagg di ko sànni danga koy dajale di ci faju ndax am solo bu mu am solo. yéen nag yéen saa ngeen wax garab yoo xam ne moom da ngay wax ni ñu koy composé waaye ñaan ngi àndal bu ñu ko wax. waaw ndax garab moom faj moom day maanaam ji nga faj mbiru baatin la nit ki dina ko jëlee si ñetti anam dina jëlee faj si ñetti anam mën nañ koo yankawal goo xam ne maanaam dañ koy jox ci gént wala ñu jox ko ci anam yu bari wala mën nañ ko jox rawxaan mën na ko jox comme tam mën na nekk loo xam ne itam nit a koy jox moroomam waaye lu gën a bari faj moom mbiru baatin la loo ci baaxee nit ñi loo yéene nit ñi xam ko du tee yow ni nga koy xamee ak ni nga koy mënee du bokk ak keneen ni nga koy xamee ak ni nga koy mënee ndax baatin bi faj ci yow lay nekk yàlla dafay bind nit bu ko bindee da koy mooñaale ak secret yooyu da koy mooñaale ak secret faj